أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واجعلنا منه واخذل من خذل المسلمين. جاي سيد الوجود وعلم الشهود صلى الله عليه وسلم. kon nag mbokk yi ñu sant Yàlla borom Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu julli ci Yonent bi sayyidul awwalin wal axirin. ñoo ngi leen di nuyu di leen sant di leen ndokkeel di leen masawu coon di leen dalal. ñoo ngi leen di gërëm di leen sant ci yéene ji ngeen am awalan, itte ji ngeen am ba mottali ko saaniyan, yëpp gi ngeen yëpp ci xol bu ngëm fees li ngeen bëgg te di ko toppatoo te suñu borom di leen ci dimbali saalisan. ndokkeel gi nag lu ko waral moo di loolu ma wax rek li gën a jafe te li gën tey buntu lépp lu baax mooy xam li lay jariñ teg ëllëg bu xam ngi jëfe tegu ci. Imaam al-Ghazali dafa wax ci Minhaj al-Abidin ne xam-xam ak jëf mooy lépp, ñoo tax lépp loo gis nga gis ko, lépp lu am ñoo tax. al di tàmbalee ci suñu borom tabaraka wa taala ñëw ci yonent yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ci malaayika yi ak saxaaba yi ak ñu baax ñëpp. xam ba xam jeex xam yàlla ci gën, am ba am jeex am yàlla ci gën. kon kuy wuta xam yàlla di ko wuta am di ko wuta jege yaa nekk ci la gën, yaa nekk ci la nga xam ne doo ko rëcc mukk insha Allah. di ko wuti itam ci jamono ja xam ne ci la gënee wut ko, ci la gën, ndax ci la gën a jafee. wut lu baax moom ci jamono ji la baaxee, waaye nag nag suñu jamono ji ci raw lu tax daf ci gën a jafee mooy jamono ji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan toll foo xam ne ku téye sa diine yaa ngi mel ne ku ngëb xalu safara, waaye boo muñee danga am yoolu juróom-ñaar fukki siddiq. mu waxoon beneen yoon ne am na ñu leen gën yéen sahaaba yi, ñooñu ñan la? mu ne yéen da ngeen maa gis Jibril di wàcc ci man ma jàng alquran di leen waar di leen yee ngeen gëm ma. am na ñoo xam ne gisuñu dara ci man lu dul dégg ma rek gëm ma. ñooñu ñu ndaw waxit lu Sayyidina Abu Hurayra nettali ne la nga xam ne nit daana ko def ba mucc ci jamono yooya daanu àgg si jamono boo xam ne bennam rek ku ko def mucc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dolli ci ne ummati kal matari laa yadraa awwaluhaa xayrun am aaxiruhaa. sama xeet yi daal mu ngi mel ne nawet rek, kenn xamul njaal benn gee gën wala mujj gi. dellu ne xeet woo xam ne man maay bopp bi saa di mujj gi yiw rek ci am. loolu yëpp dinu dolli yaakaar mu dolli ca ba tey loo xam ne xaas la bu la neexee nga def chance mooy ñu dajal fii ci kaw suuf nga xam ne leerug lislaam dafa doon wëndeelu bi mu jógee Xijaaz tas lii dem Misra lii dem Iraq. waaye ci ay kumalul awliya ñi fa juddoo màggee fa ba mate fa bañ denc leen fa kenn xamul lu ñu toll. Iraq noonu xam nga ne Iraq ci la Cheikh Abdul Qadir Jilaani nekk, Seydina Junayd ci la nekk, Sri Saqti ñëpp kenn mun leen a lim. Misra noonu dal di topp Sahara bi di ñëw ba ñëw fi ñu wax Shimal Ifriqiya mooy Afrique du Nord. nga gis awliya ya fa juddoo
yàgg fa mu kon ne diwee ba jaar gànnaar Cheikh Ahmadou Fadal Cheikh Amal Ayni Cheikh Saadu Abihi di ko ci ba ñëw Sénégal nga xam ne jamono yu ñu toll déggulu fenn ci lu yàlla feeñal ndax suñu borom day nëbb di feeñal te am jamono yoo xam ne day feeñal ay gaay ngir texeg ñeneen war a topp xam ne waa jooju bu ñëwul woon ñooñu seenu texe dana jafe wala ñenn ay texe ñenn ñu di texe dégg ngeen Sëñ Tuubaa bind ne dafa ñëw ngir xettale ndax ñi ko topp ñëpp buñ ko toppul woon dem safara ndax xarnu bu lëndëm la woon bu Muusaa Ka di wax ne budul woon ak dem gi wala fu nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraan tubaab bi agsi woon na ba noppi xam ngeen ne bi mu tàmbalee di woote di waare jamono yooyu la colonisation tubaab bi di commencé mat xam ne boobu kon daañu yóbbu ñëpp ci kéefër ni mu ko waxee rek mu ñooñu mu feeñal benn yi mu feeñal ak ñi mu nëbb seen xamul lu ñu toll koo xam ne yàlla boole na la ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def sa dund mu dajeek aji xeetlee wërsëgale nga xam ko nangul ko di ko topp itam te xër ca sa cant amul fu mu war a yem yoonu murit nag di yoon woo xam ne xër mooy kelu li xër mooy la nit di rawe moroomam saxaaba yi amoon na ci ñoo xam ne ku mel ne que Seydina Abdullah ibn Omar fu ñu mës a gis yonent bi toog fi wala carub garab buy soog a sax bu tuuti bu mu dellaloon dañuy ñëw di ko jubbanti di samp bant di ko ca yeew di topp di xëñtu fu mu nekkoon te booba kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ko gisoon ñu ngi fi ci suuf si bari lool ak ñi mu juróon ñëpp ngi fi woon teewul ñu xere noonu ku ñu xere noonu nag boo demee ba gisatoo lu bokk ca kooka yaa war a gën a xër lépp mu ji dal li demee noonu ak fab melo woowu xër ci Sëñ Tuubaa ba ngay dox ci àll bi gis fu ñu samp ay salaan mu wër yéen sëñ bi def fii julli woon xër mënu koo weesu ko amee dàllam danga koy denc fonk ko mu raw ki gën a bëgg àll la mu fonke jamono ak la mu fonke or wala xaalis ko amee woon mbubbam wala morceau bokk ci mbubbam noonu lii tax mën a jëriñ ab taalibe cofeel xër te cofeel mooy indi xër xër nag mooy tax a mucc xër ci yàlla xër ci yonent xër ci sëriñ ak bépp bunt boo xam ne dañ la koy ubbil muy buntu texe xam ne boo ca duggee dina di wéy da ngay àgg ci texe xër ci mooy tax gañe keneen képp koo xam ne xërewul ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey tudd turu yàlla ne turu yàlla wii de koos sa yaram dana araam safarat dañ ci mucc te bu yowmal xiyaamee daani la fay goo xam ne duñ ko fay kenn kudul ki ko topp ëppale la ci maanaam gën la ci xër nga xam ne li nga def la def ba noppi gën la caa xër gën la ci raw xër ak ñàkk rëy ku mun la dindi rëy ci xolu nit defar ko dana la jafe Sëñ Tuubaa boo ko seetee rëy la njëkk a dindi ci xoli taalibe yi moom woyof rek woyof wàcce sa bopp koo gis parce que yéenee suufu nangu ko la suufeel nangu lépp loolu moo di ak defaru kon bu fekkee yàlla def na ngay ko xër di ko sopp di ko woyof mooy safaanu rëy te rëy moom suñu borom rek a ko jagoo ku ko ci fekk rek mu lakk la ni Iblis def ki ma gën a woyof nag mooy ki la gën ndax boo seetee asalul masaalik du muy lim ñi gën fa yàlla bi mu tuddee ñi gën ñi leer ñëpp ba noppi daf cee teg ne ak ku gën a rafet jikko rek ci nit ñi jikko ji rafet mooy lan waaye fa ca jiitu ñàkk rëy ndax rëy moo yées ci jàngoro xol yi gannaaw kañaan bu rëy dañee
añaan daj woyof dugg yéene ñëpp jàmm dal di dugg ñiy defaree te mën a defar yooyu lañu njëkk a dindi ci nit su ma jaxat leen wax ne murit dëgg bul mer te bul jàpp mer mer ak jàpp mer day alak ab murit meral say ayib te gëm sab sëriñ te daw ay nemmatam da am say murit di lim ji koy murit ba àgg ca mujj ga mu ne duyal naa la ndab laa ngi nii soo yenoo te tuuroo ko am barke am ay murit sàgg ci yàlla mënu la am mukk ci xol bu rëy nekk wala añaan nekk ca gannaaw loolu ki àgg ci yàlla lu mbindeef am rek daf ko koy yéene lu jullit am doonte amu ko yéene nag ko te bég na ca mel ne bu ko amoon moom ci boppam loolu mooy ak defaru ki mën nag ak defaru lay njëkk a fàggul lépp ba lay indi barke dañ ko baa ngi tàmbalee ci felak rëy gi dindi rëy mooy bu ñuy sa moroom sax ak nga mën a mel lay daal di wàcc sa bopp su jóot wane ne rek nit ki yaa ma gën maa la gën moom baat bu rafle la yaa ma gën mooy baat bu woddu maa la gën jaam la yaa ma gën mooy sank si na Abubakar waxtaane naa ko ay yoon daan wax buñ ko taggee ni sëñ Sadio mi def léegi ne allahumma anta alamu bi min nafsi wa ana alamu bi nafsi minhum allahumma ij'alni xayran mimma yahsibun waghfir li ma la ya'lamun wala tu'akhidhni bima yaqulun suñu borom de yaa ma gën a xam sama bopp waaye ma nit ñii di ma tagg maa leen gën a xam sama bopp waaye yàlla nag ma def ma gën ni ñu ma jortoo te nga jéggal ma li ñu xamul ci man te bu ma jàppee li ñuy wax foofu la wàccee sa bopp mën a yem foofu la xam sa bopp mën a yem foofu la xam yàlla itam mën a yem ñu boole ci nag tumuranke ci àdduna tumuranke mooy koo bokkalul yoon rek mënu leen a ànd niroowu leen bokk leen jikko bokk leen taa amu leen ak juboo tumuranke nag ba tey mooy mottali diine bada ad-diinu ghariban wa sayaudu ghariban fa tuuba lil ghurabaa'i yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diine ji mu ngi tàmbalee ci tumuranke dana mujjit di lu tumuranke waaye tumuranke kat yi ñooy ñi texe ay yoon daan wax buñ ko taggee ni sëñ Sadio mi def léegi ne allahumma anta alamu bi min nafsi wa ana alamu bi nafsi minhum allahumma ij'alni xayran mimma yahsibun waghfir li ma la ya'lamun wala tu'akhidhni bima yaqulun suñu borom bi yaa ma gën a xam sama bopp waaye ma nit ñii di ma tagg maa leen gën a xam sama bopp waaye yàlla nag ma def ma gën ni ñu ma jortoo te nga jéggal ma li ñu xamul ci man te bu ma jàppee li ñuy wax foofu la wàccee sa bopp mën a yem foofu la xam sa bopp mën a yem foofu la xam yàlla itam mën a yem ñu boole ci nag tumuranke ci àdduna tumuranke mooy koo bokkalul yoon rek mënu leen a ànd niroowu leen bokk leen jikko bokk leen taa amu leen ak juboo tumuranke nag ba tey mooy mottali diine bada ad-diinu ghariban wa sayaudu ghariban fa tuuba lil ghurabaa'i yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diine ji mu ngi tàmbalee ci tumuranke dana mujjit di lu tumuranke waaye tumuranke kat yi ñooy ñi texe way tumuranke yi ñooy ñi texe bada ad-diinu ghariban lu leer la saxaaba yi njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ leen daan lakk ci safara di leen naq ci ndox di leen tëj ci néeg du ñu lekk di leen dóor di leen yéen ak di leen tëral di teg ci seen kaw ay doj yu gën a diis du ñemee jàng alxuraan du ñemee julli ci mbooloo daje fenn yëpp suñu ko woon a ñemee loolu foofu tumuranke mënu koo weesu murit it bi yoon wi tàmbali jaar nañ foofu dóor yeew tëj nangu sa kër nangu sa alal dàq la lépp def nañ ko kon doxin bi moom wenn rek la loolu moo doon doxinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saaba yi mooy doxinu taalibe yi ak sëriñ bi ak taalibe yi loolu muñ a koy mottali te muñ lu koy dëgëral xam li nga bëgg xam na mu toll xam boo ko amee lam lay jëriñ ak fam lay yóbbu nam lay def ak ni mu lay wutaleeg ñeneen ak ni la ñëpp di ñeewee boo ko xamee teewal ko ci sa xol da nga àttana muñ lu nekk adduna dañ ne xulwatun xadira adduna dafa neex nëtëx tooy ci bëtu ki bëgg adduna
ki ko mën a muñ mooy kan ki xam ne lu gën àdduna am na fi muy wut loola kooku mooy mën a muñ ñaxaayu àdduna te àdduna lu mu gën a neex ci nit ki rek gën koo lor lu mu gën a neex ci moom gën koo lor ki gën a bànneexu ci àdduna gën a am li mu bëgg lépp bu tolloo ci sukuraat mooy gën a sonn mooy gën a am métit boo roo gi di génn day siisu yaram wi di siisu ni ko wala fi daan waxe nit ku faatu di jóge këram bàyyi fi ñi mu gënoon a bëgg roo gi sax ci yaram bi du nangoo dem ñi di ko xëcc buñ ko bifee rek fu mel ne caru garab boobu nga xam ne dafa fees ak dégg dugg ci biir nit ki ba fu nekk di atana ala rasulika wala tahzina yawma alqiyamati innaka la tukhlifu al-mi'ad ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر من نصر الدين واجعلنا منه واخذل من خذل المسلمين جاي سيد الوجر وعلم الشهود صلى الله عليه وسلم kon nag mbokk yi ñu sant Yàlla borom Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu julli ci Yonent bi sayyidul awwalin wal axirin ñoo ngi leen di nuyu di leen sant di leen ndokkeel di leen masawu coon di leen dalal ñoo ngi leen di gërëm di leen sant ci yéene ji ngeen am awalan itte ji ngeen am ba mottali ko saaniyan yëpp gi ngeen yëpp ci xol bu ngëm fees li ngeen bëgg te di ko toppatoo te suñu borom di leen ci dimbali saalisan ndokkeel gi nag lu ko waral moo di loolu ma wax rek li gën a jafe te li gën tey buntu bi lépp lu baax mooy xam li lay jariñ teeg ëllëg bu xam ngi jëfe tegu ci Imaam al-Ghazali dafa wax ci Minhaj al-Abidin ne xam-xam ak jëf mooy lépp ñoo tax lépp loo gis nga gis ko lépp lu am nga tax ak di tàmbalee ci suñu borom tabaraka wa taala ñëw ci yonent yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci malaayika yi ak saxaaba yi ak ñu baax ñëpp xam ba xam jeex xam yàlla ci gën am ba am jeex am yàlla ci gën kon kuy wuta xam yàlla di ko wuta am di ko wuta jege yaa nekk ci la gën yaa nekk ci la nga xam ne doo ko rëcc mukk insha Allah di ko wuti itam ci jamono ja xam ne ci la gënee wut ko ci la gën ndax ci la gën a jafee wut lu baax moom ci jamono ji la baaxee waaye nag ñag suñu jamono ji ci raw lu tax daf ci gën a jafee mooy jamono ji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan toll foo xam ne ku téye sa diine yaa ngi mel ne ku ngëb xalu safara waaye boo muñee danga am yoolu juróom-ñaar fukki siddiq mu waxoon beneen yoon ne am na ñu leen gën yéen sahaaba yi ñooñu ñan la mu ne yéen da ngeen maa gis jibril di wàcc ci man ma jàng alquran di leen waar di leen yee ngeen gëm ma am na ñoo xam ne gisuñu dara ci man lu dul dégg ma rek gëm ma ñoo ñaa ñu ndaw waxit lu Seydina Abu Hurayra nettali ne
la nga xam ne nit daana ko def ba mucc ci jamono yooya daanu àgg si jamono boo xam ne bennam rek ku ko def mucc. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dolli ci ne ummati kal matari laa yadraa awwaluha xayrun am aaxiruha, sama xeet yi daal mu ngi mel ne nawet rek kenn xamul njaal benn gee gën wala mujj gi. dellu ne xeet woo xam ne man maay bopp bi saa di mujj gi yiw rek ci am. loolu yëpp dinu dolli yaakaar mu dolli ca ba tey loo xam ne xaas la bu la neexee nga def chance mooy ñu dajal fii ci kaw suuf nga xam ne leerug lislaam dafa doon wëndeelu bi mu jógee Xijaaz tas lii dem Misra lii dem Iraq waaye ci ay kummalul awliyaa ñi fa juddoo màggee fa ba mate fa bañ denc leen fa kenn xamul lu ñu toll. Iraq noonu xam nga ne Iraq ci la Cheikh Abdul Qadir Jilaani nekk, Seydina Junayd ci lañ nekk, Sëri Saqati ñëpp kenn mënu leen a lim. Misra noonu daal di topp saxaara bi di ñëw ba ñëw fi ñu wax Shimal Ifriqiya mooy Afrique du Nord nga gis awliyaa ya fa juddoo yàgg fa mu continué di wéy ba jaar gànnaar Cheikh Ahmad al Fadil, Cheikh Ahmad Ayni, Cheikh Saadu Abihi di ko ci ba ñëw Sénégal nga xam ne jamono yu ñu toll déggulu fenn ci lu yàlla feeñal ndax suñu borom day nëbb di feeñal te am jamono yoo xam ne day feeñal ay gaay ngir texe ñeneen war a topp xam ne waa jooju bu ñëwul woon ñooñu seenu texe dana jafe wala ñeen ay texe ñeen ñu di texe. dégg ngeen Sëñ Tuubaa bind ne dafa ñëw ngir xettale ndax ñi ko topp ñëpp buñ ko toppul woon dem safara ndax xarnu bu lëndëm la woon. bu Muusaa Ka di wax ne budul woon ak dem gi wala fu nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraan. tubaab bi agsi woon na ba noppi xam ngeen ne bi mu tàmbalee di woote di waare jamono yooyu la colonisation tubaab bi di commencé mat xam ne boobu kon daañu yóbbu ñëpp ci kéefar ni mu ko waxee rek. mu ñooñu mu feeñal benn yi mu feeñal ak ñi mu nëbb kenn xamul lu ñu toll koo xam ne yàlla boole na la ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def sa dund mu dajeek aji xeetlee wërsëgale nga xam ko nangul ko di ko topp itam te xër ca sa cant amul fu mu war a yem. yoonu murit nag di yoon woo xam ne xër mooy kelu li xër moo la nit diraaye moroomam. saxaaba yi am na nit ñoo xam ne ku mel ne que Seydina Abdullah ibn Omar fu ñu mës a gis yonent bi toog fi wala carub garab buy soog a sax bu tuuti bu mu dellaloon dañuy ñëw di ko jubbanti di samp bant di ko ca yeew di topp di xëñtu fu mu nekkoon te booba kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko gisoon ñu ngi fi ci suuf si bari lool ak ñi mu juróon ñëpp ngi fi woon teewul ñu xere noonu ku ñu xere noonu nag boo demee ba gisatoo lu bokk ca kooka yaa war a gën a xër lépp mu ji dal li demee noonu ak fab melo woowu xër ci Sëñ Tuubaa ba ngay dox ci àll bi gis fu ñu samp ay salaan mu wër yéen sëñ bi daf fay julli woon xër mënu koo weesu ko amee dàllam danga koy denc fonk ko mu raw ki gën a bëgg àll la mu fonke jamono ak la mu fonke or wala xaalis ko amee woon mbubbam wala morso bokk ci mbubbam noonu lii tax mën a jëriñ ak taalibe cofeel xër te cofeel mooy indi xër xër nag mooy tax a mucc xër ci yàlla xër ci yonent xër ci sëriñ ak bépp bunt boo xam ne dañ la koy ubbil muy buntu texe xam ne boo ca duggee dina di wéy da ngay àgg ci texe xër ca mooy tax gañe keneen képp koo xam ne xërewul ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey turu yàlla ne turu yàlla wii di koos sa yaram dana araam safarat dañ ci mucc te bu yowmal xiyaamee daani la fay goo xam ne duñ ko fay kenn ku dul ki ko topp ëppale la ci maanaam gën la ci xër nga xam ne li nga def la def ba noppi gën la caa xër
dal la ci raw. xel ak ñàkk rëy ku mun la dindi rëy ci xolu nit defar ko dana la jafe. Sëñ Tuubaa boo ko seetee rëy la njëkk a dindi ci xoli taalibe yi moom woyof rek woyof wàcce sa bopp koo gis parce que yéenee suufu nangu ko la suufeel nangu lépp loolu moo di ak defaru. kon bu fekkee yàlla def na ngay ko xir di ko sopp di ko woyof mooy safaanu rëy te rëy moom suñu borom rek a ko jagoo ku ko ci fekk rek mu lakk la ni Iblis def. ki ma gën a woyof nag mooy ki la gën, ndax boo seetee asalul masaalik du muy lim ñi gën fa yàlla bi mu tuddee ñi gën ñi leer ñëpp ba noppi daf cee teg ne ak ku gën a rafet jikko rek ci nit ñi. jikko ji rafet mooy lan? waaye fa ca jiitu ñàkk rëy, ndax rëy moo yées ci jàngoro xol yi. gannaaw kañaan bu rëy dañee añaan daj woyof dugg yéene ñëpp jàmm dal di dugg. ñiy defaree te mën a defar yooyu rëy njëkk a dindi ci nit. suñ ma jaxat ci wax ne murit dëgg bul mer te bul jàpp mer ak jàpp mer day alak ab murit. meral say ayib te gëm sëb sëriñ te daw ay nemmatam ba am say murit. di lim ji koy murit ba àgg ca mujj ga mu ne duyal naa la ndab laa ngi nii soo yenoo te tuuroo ko am barke am ay murit. sàgg ci yàlla mënu la am mukk ci xol bu rëy nekk wala añaan nekk ca. gannaaw loolu ki àgg ci yàlla lu mbindeef am rek daf ko ko yéene, lu jullit am doonte amu ko yéene nag ko te bég na ca mel ne bu ko amoon moom ci boppam. loolu mooy ak defaru. ki mën nag ak defaru lay njëkk a fàggul lépp ba lay indi barke. dañ ko baa ngi tàmbalee ci felak rëy gi dindi rëy. mooy bu ñuy sa morom sax ak nga mën a mel lay daal di wàcc sa bopp su jóot wane ne rek nit ki yaa ma gën. maa la gën moom baat bu rafle la, yaa ma gën mooy baat bu woddu. maa la gën jaam la, yaa ma gën mooy sank. si na Abubakar waxtaane naa ko ay yoon daan wax buñ ko taggee ni sëñ Sadio mi def léegi ne allahumma anta a'lamu bi min nafsi wa ana a'lamu bi nafsi minhum allahumma ij'alni khayran mimma yahsibun waghfir li ma la ya'lamun wa la tu'akhidhni bima yaqulun. suñu borom bi yaa ma gën a xam sama bopp waaye ma ne ñii di ma tagg maa leen gën a xam sama bopp waaye yàlla nag ma def ma gën ni ñu ma jortoo te nga jéggal ma li ñu xamul ci man te bu ma jàppee li ñuy wax. foofu la wàccee sa bopp mën a yem, foofu la xam sa bopp mën a yem, foofu la xam yàlla itam mën a yem. ñu boole ci nag tumuranke ci àdduna. tumuranke mooy koo bokkalul yoon rek mënu leen a ànd niroowu leen, bokk leen jikko, bokk leen taa, amu leen ak juboo. tumuranke nag ba tey mooy mottali diine. bada ad-diinu ghariban wa sayaudu ghariban fa tuuba lil ghurabaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diine ji mu ngi tàmbalee ci tumuranke dana mujjit di lu tumuranke waaye tumuranke kat yi ñooy ñi texe. ay yoon daan wax buñ ko taggee ni sëñ Sadio mi def léegi ne allahumma anta a'lamu bi min nafsi wa ana a'lamu bi nafsi minhum allahumma ij'alni khayran mimma yahsibun waghfir li ma la ya'lamun wa la tu'akhidhni bima yaqulun. suñu borom bi yaa ma gën a xam sama bopp waaye ma ne ñii di ma tagg maa leen gën a xam sama bopp waaye yàlla nag ma def ma gën ni ñu ma jortoo te nga jéggal ma li ñu xamul ci man te bu ma jàppee li ñuy wax. foofu la wàccee sa bopp mën a yem, foofu la xam sa bopp mën a yem, foofu la xam yàlla itam mën a yem. ñu boole ci nag tumuranke ci àdduna. tumuranke mooy koo bokkalul yoon rek mënu leen a ànd niroowu leen, bokk leen jikko, bokk leen taa, amu leen ak juboo. tumuranke nag ba tey mooy mottali diine. bada ad-diinu ghariban wa sayaudu ghariban fa tuuba lil ghurabaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diine ji mu ngi tàmbalee ci tumuranke dana mujjit di lu tumuranke waaye tumuranke kat yi ñooy ñi texe. way tumuranke yi ñooy ñi texe.
bale addina gariban lu leer la saxaaba yi njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ leen daan lakk ci safara di leen naq ci ndox di leen tëj ci néeg du ñu lekk di leen dóor di leen yen ak di leen tëral di teg ci seen kaw ay doj yu gën a diis du ñemee jàng alxuraan du ñemee julli ci mbooloo daje fenn yëpp suñu ko woon a ñemee loolu foofu tumuraanke mënu koo weesu murit it bi yoon wi tàmbali jaar nañ foofu dóor yeew tëj nangu sa kër nangu sa alal dàq la lépp def nañ ko kon doxin wi moom wenn rek la loolu moo doon doxinu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saaba yi mooy doxinu taalibe bi ak sëriñ bi ak taalibe yi loolu muñ a koy mottali te muñ lu koy dëgëral xam li nga bëgg xam na mu toll xam boo ko amee lam lay jëriñ ak fam lay yóbbu nam lay def ak ni mu lay wutalee ñeneen ak ni la ñëpp di ñeewee boo ko xamee teewal ko ci sa xol da nga àttana muñ lu nekk adduna dañ ne xulwatun xadra adduna dafa neex nëtëx tooy ci bëtu ki bëgg adduna ki ko mën a muñ mooy kan ki xam ne lu gën adduna am na fi muy wut loola kooku mooy mën a muñ neexaayu adduna te adduna lu mu gën a neex ci nit ki gën koo lor lu mu gën a neex ci moom gën koo lor ki gën a bànneexu ci adduna gën a am li mu bëgg lépp bu tolloo ci sukuraat mooy gën a sonn mooy gën a am métit boo roo gi di génn day siisu yaram wi di siisu ni ko wala fi daan waxe nit ku faatu di jóge këram bàyyi fa ñam gënoon a bëgg roo gi sax ci yaram bi du nangoo dem ñu di ko xëcc buñ ko bifee rek fu mel ne caru garab boobu nga xam ne dafa fees ak dég dugg ci biir nit ki ba fu nekk dégg na fa ñëw di ko bif ak doole di ko bif ba muy génn roo gi kër gi mu namoon suuf si mu namoon nit gi mu namoon jëmm ji mu yàggoon mosu cee jóg daf ciy kallewu ñi di ko bif mel ne taxas boo xam ne biñ ko bifee day génnaale ay sooxi yàpp ak deret sukuraatu bëgg àdduna dana ko metti te lool dana ko diisal bëgg àdduna nag du moom rek a mettil sukuraat nit ku baax sukuraam dana metti sukuraatam ci kaw lenn suuf si mu daan jaamoo yàlla ak béréb yi nga xam ne mu ngi leen di tàggu ñu xam ne dootuñu am jaamu yàlla gi mu fi daan jaamu di ko jooy di ko mettitlu doomu aadama jullit yi mu fi bàyyi te daa leen jëriñ ci diine di leen xettali te bu demee xamul daañu leen seytaane dana leen réeral wala daañu amati ku ko wuutu ci di leen gindi wala déet xam ci boppam ruuxam day du néeg a dem wacc fi loolu dana yàggal sukuraat dana ko mettal moo tax akaabirul ulama yi ak kumala awliya yi ak lekk seen dem dana metti daañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee daan wax inna lil mawti sakratan inna lil mawti sakratan dee am na wextan de dee am na wextan léegi nag dafa wàññil xeetam yépp seen mettitu dee yóbbaale ko gaañ baax ñi daañu def noonu Cheikh Abdoul Wahab Charani nekk na ne daa gis na musiba mu jëm si ci réew mi mu ñaan suñu borom ne ko teg te yërëm jaam ñi mu teg ko musiba moomu mu nekk diggante dund ak dee ba nga xam ne mar mi daan daw jaar ci gannaaw këram di ndox day génn xool ko mu xonq coy yi mel ne deret ndax tiisu li ko dal métit woo xam ne waroon na dal junni nit wala fukki junni nit kenn nit yenu ko am ngeen ne metti na daañu nekk li ne am na benn waaye bu mës a gént adduna tukki mu wax ko baayam ci murid yi baayam dem nekk li ko sëñ Tuubaa mu ne ko ndax am na gént loolu mu gént day dëgg la ndax musiba mi doon ñëw day bu adduna jëpp tukkiwul it fii fekk moom dana fi tukki waaye man maa ñaan sa borom mu dal ci sama jëmm ji ngir ñu am jàmm bu fekkente ne nit ki dafa jaay adduna am jënd àllaaxira dana mel ne ko jaay pepp suuf jënd adduna li ci biiram te moo ko ëpp sax moo ko raw
waaye la ci des nag safaan bi moom mooy alkute àddina ak alaaxira léegi boo gisee shaa'ir di wax naan uqaddimu ustaadi ala xaqi waalidi walaw kaana li fi lwaalidi birru wa lutfu fa hada murabbi ruuxi wa ruuxu jawharu wa hada murabbi ljismi wa huwa sidfu ndax ustaaz sëriñ ñett la dem rek doon naa ko waxtaan fekkal ma waxtaane koy bare bare ci xikma bi ki nga xam ne moo lay fegal musibam adduna moom ak musibam àllaaxira ci baatin moo ëpp xaq ci yow ki la jur shaa'ir bi moom dafa ne maa ngi jiital sama aqi sëriñ ci kaw sama aqi waajur teewul kat ku topp sama waajur laa ku ko naw laa ku ko fonk laa ku ko bëgg laa ku dégg ndigalam laa ku ko ñeewant laa itam waaye bu ma seetee ne ñoom sama jëmm ji rek la ñuy toppatoo du ma xiif du ma mara du ma tilim du ma tawatee ñu faj ma kee nag roogi lay tërbiye moom lay yar moom lay fegal musiba yi nga xam ne bu dalee dootu jeex mukk mooy taraay bàmmeel ak taxawaay bis penc ak safara mu mel ne wurus bi sagar bi ñu ko ëmb rek wala kayit bi ñu ko ëmb kayit bi amul solo li am solo mooy wurus bi ci boppam te roo kon mooy wurus bi ndax mooy lii sax ba ëllëg fii rombaay rek la yooyu ñu waxoon xir gi mu bokk ci xir gi ni ngeen def te dara taxul ngeen def ko tur yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa ak bëgg ko ndax dégg li ngeen di dégg ci man ci moom di ko wax muy métti li seen xol di dëgëral seen gëm di beesal di leen xamalit ak taalibe ak nañ cey jëriñoo ak mooy lan ak fu mu soqi ko démb rek ci waxtaanu lañ am ku doon laaj maanaam mbirum taalibe ak sëriñ fan la génnee ci sharia gis na ba di ko misaal waaye li ci jiitu rek mooy li ma waxoon rek mooy xër faral na nuy waxtaani naan dañu sëriñ bi bëgg gi mu la bëggal boppam mënu la cee jëriñ bëgg gi nga ko bëgg yow ci la mën a dëgg ba jëriñ ko ñu ngi jógee Dakar ba ñëw fii daanaka 2 téeméeri kilomètres yi xam ne manqué na tuuti fàttali ma benn xadis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali xadisul qudsi benn waay boo xam ne dafa jóge ci dëkk jëm ci beneen dëkk di ziyaare ci mbokkum jullitam malaayika mi sampali ko nit amee meloo nit mel ni nit dajeeg moom ne ko yow foo jëm ne ko xanaa ci dëkk bii ci kon loo fay wuti mu ne ko dafa am ku ma fay seeti di ko ziyaar mu ne ko xanaa daf la amal bor nga di ko fay jëm mu ne ko déedéet xanaa daf laa defal njëkk lu baax nga di ko fay mu ne ko déedéet xanaa da ngeen bëgg a ànd dem fenn wala di toppatoo rek mu ne ko déedéet loo fa wuti nag mu ne ko dama koy ziyaar ji rek ngir yàlla malaaka mi dem wax ko suñu borom mu ne ko boo demee ne ko jéggal naa ko ba faw jéggal ka muy seeti ba faw kon yéene ak jëf mooy sotti yéene nag bu fekkee ne tëlee jëf moo ko tee sotti daanaka sotti na fekkee ne mën a jëf ànd na ci nag te jëfuloo te amul loola gàllankoor booba la yéene dul am njëriñ waaye bu loolu rek yéene moom am na njëriñ ndax biñ ne am na ku laajoon sëñ Tuubaa ne ko waaw gannaaw alxuraan dafa ne wa an laysa lil insaani illaa maa sa'a wa anna sa'yahu sawfa yuraa nit ki li muy jëf mënu koo wéele ci traayu bàmmeel ba saa di taxaw sax ndax dafa yàgg kon bu jeexee na muy def mu ne ko bu jëf jeexee yéene randu si te du jeex mukk waaw niyyatul mu'mini ablagu min amalihi kon yéene am na solo waaye nag yéene di boo ci boolee jëf lay gën a mat boobu nag lay mat ba lay ëpp bi nga xam ne dañoo jóg jëm ci béréb bu sori xare la woon naa ne ci la sulhu Hudaybiya amee gëléem gu nekk ñett a koy bokk wala ñaar bu kii waree ba sori jox ki ci des mu war jox keneen mu war Aliin ak Usaama ñu Zaydin ñoo bokk ak yonent bi sama gëléem bu ñu bëgg bu fekkee ne yonent bi war na ba war a wàcc ñu bëgg mu continuer di dox mu ne leen déedéet dàqu leen ma dox te gënu leen ma soxla yool bi te nag tàmbali na léegi waa woote dindi yàq yi ba ñu mën koo jàng noonu sëriñ si niñ daan def bu njëkk ay wàññi boole leen daan jàngalaale ki nga xam ne moom la ñuy toppal ci catal alluwa ji nga xam ne robo ji du fi àgg dañuy dal di wane ci wàññi
xam ngeen alquran dafa am bindin moom lañ tuddee ilmu rasmi ak fànn la goo xam ne ñu dul wolof yi buñ jàngee ba mokkal dañuy jàng ilmu rasmi mooy nañuy bindi alquran ndax alquran li ñuy wax tawqifiyun la maanaam loo xam ne nañ ko fekk rek lañ koy bàyyi na ko ñu njëkk ñu bindee woon rek te xamuñu lu tax te ay secret la am ci biir ñu bàyyi ko noonu nga fekk ñaari baat ñu bokk yem képp niroo bokk lu ñuy tekki ci zahir te mu wute bindiin wi yii alif duñ ko bind yii alif ñu di ko bind wala fii bi ñu jàngee ba mokkal bu ñuy bind kaamil alif yi nga xam ne kenn daawu ko bind dañ koy def ñuy wax ndo kaa ngi di wax bii ndogaan di wax bee ajaan nga gis ñaari baat ñoo xam ne ñoo niroo benn te am boo ci xam ne jeexalinu aaya la boo bindee ba àgg ci da ngay def ñetti tomb wane ne laaya ji fii la jeexe nga gis beneen bu niroog moom bokk ak moom te aaya ja jeexe wu fa wala fi nga xam ne buñ daan jàng maxaat di xorof xamuñu ko woon sa ak sha ak la ak ra ak fo ak da ba yëpp jeex benn ci biir bi lañ koy gis saa rek lañ koy wax xam ne kon buñ ko bëggee bind te gisuñ ko te ràññee yooyu dana jafe loolu moo waraloon wàññi yooyu boole yi ñu daan def mel ne siin su tooy su am ñetti tomb waaw tegu ci bu ñuy wàññi ñu daal ne la siin tooy di waaw naayo mooy ñeent moo tax ñu neen xëy na pël yi ñoo njëkk a wàññi daal ne la masaw fii laan mooy baqara zaati shawkati dan faal yashmil wujuha kahfi ba mu àgg juróom mel ñu masaw fii zaati shawkati maza yashmil wujuha yaa gi ñëw laa gi ban laati maa ngi ko bëgg a fàtte sax la shawban su ma inam ali ala shawban min hamimin xam ne siin su tooy si mooy waaw boo dikkee doo ko def siin soow doo ko def zal doo ko def raa bu ñu tomb doo ko def dara te yëpp nga ni mbokkal noo koy jànge yow mën nga koo jaawale waaye boo mënee wàññi wi daal di xam na nga koy bindee choisum yursalu aleykum shuwaazun min naarin choisum bayaan mooy suuratul rahmaan li shawa nazaatun li shawa sala saa'ilun muy nazar yàlla suddi ñu wan la mbocoorum daanaan wañ yi nga xam ne robo ji daañu la ci jox lu mat fukki wañ bindal la ko ci bu ko defee nag ñoom du ñu aajowoo jàng ilmu rasmi ci loolu lañ ko daan xamee kaa ngi njëkk yi noonu lañ daan jàngale alxuraan kii beqi nit ki dana beqi ñaari yoon ñetti yoon ñeenti yoon ci kem rek na mu woowee ak na mu amee li ñuy wax xelum yàq mooy koo xam ne loo jàng rek da nga mën a xam ne ñu koy bindee da nga ko photographier da nga xam ne koy bindee dafa daan jàngale buy topp alloo ba mu yàgg wala ne lii day lu màgg a màgg la doomu soxna joo xam ne wattu na alquran ba gannaaw ko bind roboom te du yàq waaye nag am na lu ko gën a màgg bu ñu ko masaan laaj te li gën a màgg lii lan la mu ne xanaa jaari yoon woo xam ne allahul mahfuz bi nga xam ne ci la dogal yépp ci lañ koy bind xalima ga koy bind alqalamul ma'muru bu ciy bind ngay dégg da muy ci jee ca alloo ja di ko dégg moo gën a màgg gënu la màgg alxuraan ndax alxuraan moo gën a màgg lépp waaye lii ngeen di def loolaa ko gën a màgg ñu di ko laaj nag waaw loolu lan la nit di def ba jaar yoon woowu mu ne leen tërbiya yoonu tërbiya waaw tërbiya moom mooy lan mu ne leen tërbiya boo xam ne tërbiya ak diine la de di ko gaarwaale waaye mosu ko wax ak ñooñu bi nga xam ne ni nga ko waxee moom ci boppam fa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko rabbi asaabaka bil himmati wa laa turabbihim bid darsi waaw fan la tolloon boo bay gis yonent bi gis yonent de ci nit ay charte yu dëgër la am yu bari ndax lan laabu biir ak bitti gu mat sëkk ba dara manqué wu ca mooy tax a mën a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga teg ca julli ci moom julli yoo xam ne dana bari ba doy waar nga teg ca sa xol du jóg ci moom du jóg ci wala du jóg ci yàlla du jóg ci moom diggante yàlla ak yonent bi rek yàgg lool mooy tax a mën a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk wecc maanaam pureté boo xam ne sa xol bi amul benn tomb boo meree jullit wala boo jubóo di ko nit wala loo yéene nit wala nit def la lu tax nga mer wala nit def la lu la naqari yooyu yëpp doo amati ci yow nit ñëpp da nga leen di yéene li nga yéene sa bopp doo xalaat mukk mbiri àddina toog ci jotaay di xalaat mbiri àddina ba mat ay seconde doo ko def
sa xel mi li ciy nekk ba faw rek ak foo toll boo nekkul ci alxuraan nekk ci salaatu ala nabi wala ngay def tafkiir li ñuy wax méditation di xalaat li ci sa kanam di xalaat màggug suñu borom bi di def tadabbur alquran nga xam ne boo jógee ci lii yaa ngi ci lii boo jógee ci yooyu yëpp bàyyi bay nelaw sax li ngay gént ak li ngay jeneer ak li lay dikkal lépp luy jógee ci yàlla ak yonent bi lay doon ay secret lay doon li ma ndox daal di wax na ni ko kashfu ak ci faq koo xam ne dama tëdd lu mat ñetti waxtu yeewu xamee ci biir nelaw yi loo xam ne mënoon naa jàng ñaar fukki at du ko xam loolu lu leer la daanaka jullit ñi ñëpp ku ci nekk xëy na mosu la ñàkk foo jaar fu la xamal loolu wala nga dara jaaxal la nga nelaw ñu leeral la ko yooyu danga xam ne kon ñi nga xam ne ñoo meloo melo yi ma wax léegi ñoom loolu dana yomb ci ñoom dana yomb ci ñoom kon gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ku ko ci dootoo yàqule mukk moom nag daf cee amoon may ndax daf ko teel a gis maanaam fi mu toll gis ko ñu bari mujj nañ ko gis lool ba ne dootuñu teqli ko moom waaye bañ fa tolloo gisuñu ko mënuñu koo gis muy kaamil nag man laa yit fa nuuru maarifati noora ware yi wax na te waxtaan leen ko ba tàyyi dafa tàmbalee balay tëral yoon bi dafay tëral lislaam Mawaahibul Quddus Ummul Baraaya boobu la njëkk a way sarawaale ko ci biir mu Mawaahibul Quddus bind ko jàngale ko itam muy tawxiid nga xam ne moo jiitu ci lislaam bind nag ci fiq bi mu bindee téere boo xam ne dafa jagoo fiq rek maanaam ilmul kalaam lañ ko wax ilmul kalaam xam ngeen ne ulama yi coow nañ coow yu bari am na ñoo xam ne ñu ne jàng ko daganul am ñoo xam ne ñu jàng ko dafa war farata la lu tax ilmul kalaam li ko indi moo di jamono yi nga xamee ne kii jullit ñi ubbi nañu Grèce Yunaan ba génne xam-xamu falasifa yi indi dund Socrate Platon Aristote ak ñoom ñëpp Maamoun doon nekkoon benn amirul muminin benn xalifa traduire lu yooyu yëpp ci arab falsafa bi fekk na Ahmadul Kundi mooy ki njëkk philosophe bi jiitu ci ñoom philosophie nag nga xam ne gëmuñu diine di laaj jullit ñi laaj yu doy waar yoo xam ne duñu xam nuñ koy tontoo nga bëgg leen a wan ne rek diine ji jubul wérul nekku leen ci dëkk loolu tax nag ulama yi sos ilmul kalaam yi laaj bu ci nekk ñu indi nañ koy tontoo ba àgg ci jeexal nañu laaj yi ñuy fend nag ci seen bopp ay laaj yoo xam ne bu la nit ne woon nangam loo koy tontu bu la nit naan mel na tey bi ñu naan waaw chrétiens yi yow nasaraan yi ne naan jullit ñi waaw da ngeen ne Isa kalimatullahi baatu yàlla da ngeen ne kalaamullahi moom xeyru maxluqin dégg te nekkul xaadis lu sosu la kon Isa da ngeen nangu ne kon yàlla la wala doomu yàlla la ndax doomu yàlla la waxin la rek waaye kon gannaaw nangu ngeen ne te alquran wax na ko rasulillahi wa kalimatu alqaha ila maryam wa ruuxun minhu kalimatullahi ba noppi ngeen ne ruuxullahi te yëpp ngeen d'accord tax d'accord leen ci kon mais Isa doomu yàlla nga xam ne kon yahud yi dañuy poser question nasaraan yi di poser question philosophie yi di poser ay question loolu moo waral ilmul kalaam yi sosu Mawaahibul Quddus ilmul kalaam la ilmul kalaam ulama yi nga xam ne dañoo araamal ku ko jàng dañoo seet borom xel yu way fi nga xam ne boo jàngee ilmul kalaam dana indi ay sikk ci sa xol ndax laaj yoo xam ne tontu bi du dugg sa bopp mu indi la ay problème la jël la ñi nga xam ne nag moom la loolu Xasaali yi wax dafa ne am na ñu mu xaraam ci ñoom waaye am na ñoo xam ne dafa war ci ñoom ndax jullit ñi ñu am na ay laaj yoo xam ne mënuñu koo tontu gàcce lay doon te laaj yi bu ci nekk lu ñu war a mën a tontu la lu ñu tontu la lislaam tontu na ko ba noppi nit ñi am lu dégg boo gisee sëñ Tuubaa bind Mawaahibul Quddus ilmul kalaam moo di ne dañoo toll ci booba diggante boo xam ne tubaab yaa ngi not si te buñ notee ñoom lu ñu mubboo ñaata m lañ ko wax les 4M mu xam ne 3M bu ñu dikkee dañuy dal di jéem a imposer diine nasaraan duñ ko mën a imposer nii ci force fi saasi waaye dañuy tàmbalee ci dugal sikk ci xoli nit ñi bu fekkee nag xamuñu dara ci ilmul kalaam tontu laaj yu bari dañ ko mën a tontu léegi ne kon farata la ni nga xam ne Xasaali ni mu nekkoon farata ci moom mu jàng philosophie ba bind Tahafutul Falasifati réfuté leen tudde téere bi Tahafutul Falasifati l'autodestruction des philosophes ba tax na philosophie yëpp dawee penku ñëw sow ci Andalus
noonu la Sëñ Tuubaa doon dëkkandoo moom itam sikk yi nga xam ne ñeneen ñi nga xam ne nekkuñ ci diine lislaam mën nañ koo sulli muy yahut yi muy nasaraan yi muy philosophie ndax philosophie ñi ciy jullit sax dëgg am na si ñoo xam ne Xasaali yi daf leen a excommunié daf leen a dàq takfiir la leen def ku mel ne Averroès déedéet Averroès a mujj Xasaali ku mel ne Avicenne Ibn Sina ak Farabi wala maa misra yi sax dañoo daloon ci kaw Xasaali ndax ni ñu xamee ñooñu ni mu demee woon waaye booba dañoo gisagul téere yi ñooñu bind mu nekkoon ay manuscrits maxtuutaat rek yi ñu bind ak loxo te kenn moo la bu ko bi yooyu feeñee nag lañ ko gis soog a xam ne Xasaali wax na dëgg di tax bi mu bindee kon ci tasawuf la njëkk a kii ci ilmul kalaam la njëkk a bind mën nga ne tawxiid la mën nga ne philosophie la mu jóge ci nag tàmbale nag di bind ci fiq waaye téere fiq bi muy bind day jiiteel tawxiid tawxiid ji nga xam ne mooy farata bokkul ak di mën a tontu laaj yi waaye farata la yoo xam ne da nga koo war a xam lii ma la fi daan wax ishiroona waajibaat mu siiwal la di daan ko bind ci ay kayit muy circulé nii ishiroona waajibaat mooy ñaar fukki nga xam ne war na ci jullit bu nekk nga xam ko xam dañ koo bellee sellale ko ci tawxiid boobu mu bind ci fiq muy bind fiq indi ci ishiroona waajibaat yooyu ak lawaazim yooyu yëpp ci bopp bi muy tawxiid nga xam ne téere fiq bu mu ci nekk mi ngi ko tàmbalee tawxiid ba fiq bi jeex yisaa mu mujj ko tasawuf yisaa mu yemale ko foofu dégg si nag bi nga xam ne nag léegi rabbi asaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi himma la war a yaree nag ñi ànd ak moom mu tàmbalee tëral nag téere tasawuf mu bind masaalikul jinaan ci ñeenti at yooyu nga xam ne bi Maamor Anta Sali nelawee ba mu toogaat fa ci Mbàkke Kajoor at ca déwén sa mu ñëw Mbàkke Bawol bi mu ñëwee nag bi mu jógee Mbàkke Bawol ci xew-xew boobu ngeen xamoon ñëw Daaru Salaam la àggale masaalikul jinaan xam ngeen ne masaalik tàmbali woon na ko ba mu yàgg mu am benn raqaaba contrôle bu métti bu tubaab yi def mu laf ko masaajid yi ñëwatul mu laf ko ba nga xam ne loolu dañ na mu soog koo àggale mooy jamono boobu nga xam ne ci la njëkk a wàccee ñi mu doon wàcce jamonoy Daaru Salaam waaye nag bi mu jógee Daaru Salaam Tuubaa pare xoqal la fi njëkk a bind gannaaw Matlabul Fawzayni maanaam bi ñuy wax xijaabul manzil ak laa ko Tuubaa léegi nag tëral na kon fi nga xam ne fi la taalibe yi war a jaar léegi tawhiid ak fiq jiitu na xam ne na ne képp koo xam ne nee nga maay sa kilifa sant naa la nga xam lu say faratay diine yëpp ba mat man ci sama bopp danaa warlu waxtaan nañ ko ba tey ne danaa bind téere yoo xam ne loolu lépp li ngeen war a xam lépp dana ca nekk définition yooyu yëpp ngir taalibe yi jaar ci léegi nag tasawuf tawhiid ak fiq koy jiitu tasawuf moo mujj ndax mooy sellal mu daal di bind nag lim dëkk bind nag ci tawhiid moom bindaat na sax yeneen yu bëri ay taqribul aqsa ak yeneen yu bëri ci ñaar fukk ak ñett yaayu ma traduit dajale ko te génnagul yooyu yëpp a ngi ci mu daal di tàmbale nag wan yoonu bi nag yoonu tërbiye yoonu tarqiya yoonu tasawuf yoonu murit masaalik mooy baas bi bind nag masaalikul jinaan ci jamono yooyu bindee masaalik xam nga ni mu daan def rek daawul na koo jege nit ñi comme moom ci boppam daf daan dem ci àll bi rek ci àll bi la daan dëkk mu toogee ba mu yàgg buñ ko gëjee gis ba xamaluñ ko dara ñu dem jëli ko bu ñëwee ñu raxas bopp bi fóot yére yi bàyyi ko mu delluwaat ba bi ñu koy dénk rëbb boobu nga xam ne dafa miinoon àll bi fi jóg ila axiri bi nga xam ne ni itam daara yi bu taalibe yi amee ñi am ay soxna yi fekk seen ak seen i mbokk jaxasoo bi mu daan bañ jaxasoo waa adduna ñi day daal di bëgg a ñëwati mu jóge fii dem sancet feneen noonu la def ba jóge Mbàkke Bawol dem Daaru Salaam jóge Daaru Salaam dem Touba demee Touba fa la bindee xoqa nag mu daal di li nga xam ne moo nekk lépp ci masaalik li ci gën a am solo mu concentré ko nag ci xoqa def ko muy xasida gu ñuy jàng di ko way ngir muy dugg xolu taalibe yi ngir ñuy xam dëgg-dëgg li nga xam ne mooy tasawuf li nga xam ne mooy wéetal yàlla ak li nga xam ne mooy dox diggante nit ki ak yàlla ak li nga xam ne moo koy xëcc jëmee ko ci yàlla xoqa moom mat na sëriñ xol bu kaaw boo ko xamee bu baax teqantal ko li ñuy wax tasawuf moom la ca am solo yëpp mu ngeeg yow ndax dafa fekk melo ya nga xam ne ñi jaar ci yoon yi ba àgg nañu melo woo moom la dajale foofu muy zubda bi xam ngeen ne masaalik moom
ndax daan indi jikko yu ñaaw yi ak ni ñu koy dindee naka noonu maxaaliqu niiraan yi nga xam ne moo dal nit ñi gën a bari ci jamono ba yàqal leen seen diine wax la yoon wooy jaar lu ci nekk ak la muy jëriñ loolu la doon deq ga xoq nag dafa fekk ñi nga xam ne dox nañ ba àggale seenu dox ba nga xam ne léegi àgg nañ ci yàlla dara defeetu leen mu indi nag seeni jikko wane ko nga gis moo kon léegi tëral na yoonu lislaam yoonu murit léegi lépp sotti na mu tàmbali nag maanaam woote daal jamono yooyu nag nee naa leen fekk na tubaab bi di commencé not matalagul mais nit ñi boo leen indilee luñ xamul ñu def la noonu ñenn ñi si bari ñenn ñi boo leen gënee ñu bañ la ñenn ñi boo bàyyee la ñu nekkoon ñu ne dangaa weddi li ñu nekk dangaa weddi li sa maam yi nekkoon dangaa xeeb sa baay dangaa xeeb sa maam dangaa xeeb nii coow yi bari trop coow yi bari ceddo yi nga xam ne xamuñu di loolu lii ñu fal leen ay chef de canton murit yi seen yëngu bi bari ak kàttan gi ñu ragal ne daañu leen mën a yàqal ba seen ndomba tànk wadd ñooñu nekk ay noonu ceddo yi ba nga xamee ne Samba Sadio bañ ca jógee dañ ko daan waxe rek ca jaam yéen ca amoon bañ ko séddalee ceddo bi jébbalu si tam ne ko mboolem bi jógee woon Samba Sadio teqali ko nag moom daganul ceddo yi daal di ne kii araamal na li nga xam ne mooy sunu métier li ñuy dundee araamal na ko ba bi nga xamee ne Lat Joor boole na kook Paw bi ma jaxate kala dañu toog benn jataay bi xawaar ba maanaam discussion ba la mu demee ba mu gañe waaw bi ma jaxate kala loolu gi gën a matati bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali nelaw na te ñu ne ko kilifa ga fa nekkoon ne ko duna bëgg nga ñëw ànd ak nun nu dem ñu ndokkeel ñu kii Lat Joor ñu jaale Lat Joor ndax xaritam la woon bu ko defee mu teg la fa mu ko tegoon xam nga ne Maam Anta Sali qaadi la woon daan àtte Lat Joor moom ma jaxate kala mu ko tontoo ne quoi li nga wax dem jaale ji de danaa ko def waaye ñooñu day jaxasoo ñoom dara jëre lu ma ko duma ànd ak ñoom yoon tax bokkunu yoon waaye ba tey nit ñi séddali ko ñi naan kii daal moom dafa dof ndax ji teraanga fi ñu koy jox ñeneen ñu ne déedéet kii daal dafa xeeb moom li ay baayam ak i maamam nekkoon xeeb na ko daanaka moom dafa wax ne liñ nekkoon araam na kii daga na dul liñ nekkoon xamul séddali ko bari noonu yi bari tubaab bi it daal di bari ñaaw njort gouverneur yi chef de canton yi commandant yi ñëpp di bind ay lettre yet borom ndaa lii ba bi mu jógee nag Tuubaa dem Mbàkke Jolof mu Mbàkke Bari foofu mu installé nag comme ni ngeen ko xamee rek tubaab yi jàppee ne daal point la boo xam ne stratégie la ci jublu day préparé ndax fàtte wu ñu Maba Jaxu jiyaat ji mu doon def fàtte wu ñu El Hadji Umaru Fuuti Ahmadu Seexu Samori ñooñu seen xel dem ci ñooñu ñu assimilé ko si ñooñu ba péripétie bi ni mu continuer ba àgg ci exil bi xam ngeen ko loolu moo di wane ne rek képp ku indi lu rëy lu fi nekkul woon foog nga nekk ku muñ foog nga nekk ku am fit foog nga nekk ku gëm li ngay def fekkente nag nit ki dafay ku gëm yàlla moom ba àgg ci yàqin àggit ci bëgg li muy def ba nga xam ne jaral na ko bakkanam takku amit takku boppam boo xam ne musula jublu dara walbati ko te sottiwul amul dara ci caaxaani àdduna wala bëgg-bëgg àdduna fokk mu réussir moo tax pexe yi gaa ñi doon bind boo seetee ci archive yi ñu génne boole bi bari na tuuma yi bari na jaxase bi bari na waaye yëpp mujjul fenn am na di ko nekk li sax gaa ñi nekkoon France ñu daal dem ci archive yi France yi xam ngeen ne ya fa nekk ci ay secret tubaab yi indiwuñ ko fii ba photocopie doon ma ci lu toll nii ba doon ma ko jox waaye mu diis ma bàyyi ko fa ne leen boo avion àlla jëli bi fi jaarate ngeen def ko ci yàlla dogal xamul nu mu mujjee avion ba jaaru ko wala ñoom mënuñ koo gis waaye itam xam naa ne mbirum suñu borom rek képp ku indi lu rëy lu fi nekkul woon foog nga nekk ku muñ foog nga nekk ku am fit foog nga nekk ku gëm li ngay def fekkente nag nit ki dafay ku gëm yàlla moom ba àgg ci yàqin àggit ci bëgg li muy def ba nga xam ne jaral na ko bakkanam takku amit takku boppam boo xam ne mosula jublu dara walbati ko te sottiwul
amul dara ci caaxaani àdduna wala bëgg-bëgg àdduna ak fokk moom réussir. moo tax pexe gaa ñi doon bind boo seetee ci archive yi ñu génne boole bi bari na tuuma yi bari na jaxase bi bari na waaye yëpp mujjul fenn. am na gis ko li ko nekk li sax gaa ñi nekkoon France ñu daal dem ci archive français xam ngeen ne ya fa nekk ci ay secret tubaab yi indiwuñ ko fii ba photocopie loon ma ci lu toll nii ba doon ma ko jox waaye mu diis ma bàyyi ko fa ne leen boo avion wala jëli bi fi jaarate ngeen def ko ci yàlla dogal xam nga nu mu mujjee avion ba jaaru fa wala ñoom mënuñ koo gis waaye itam xam naa ne mbirum suñu borom la ndax bu ñëwoon itam dana indi ndax am na ci bari yoo xam ne warul a feeñ ndax bari nañu ko noonu woon ak ñu ko daan fexeel lool nga xam ne kenn foogu ko waaye da nga ci xamee ne it nit la ko doy waar koo xam ne moom li mu nekkoon ni mu ko gëmee gëm gi mu am ba mu jox ko fit woo xam ne dara yëngalu ko dana la dolli bari dañ ne nag picc bu sabee ay picc rek koy tontu mbaam bu nga axee ay mbaam rek tontu léegi nag ci yow ma alastu la woon sëriñ bu fi ñëw ña xeetoo ak yow rek war laa roy ñoo lay topp kon nag murit yi yoonu murit am diine ba noppi nangoo liggéey topp ndigal woyof sawar bañ a geesu gannaaw loolu rek lu demoon a yàqu rek nag sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax laa tazaalu taifatun min ummati zahirina ala alxaq laa yadurruhum xilaaf man xaalafahum ila axirihi aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam lu adduna yàqu lu dañ mukk di am ci sama xeet wi kuréel boo xam ne dañuy nekk ci dëgg rek te dara mënu leen caa jëlee lu pexe yi bari lu mbañeel yi bari lu sot yi bari lu yàq yi bari dara mooy ñi nga xam ne tànnoon naa leen ca azal def leen ñuy way texe suñu borom tabaraka wa taala dafa am xalq ak amr al xalq mooy mbind mbindeef yi ar ruux min aalami lamri bokkul ci aalam al xalq ar ruux moom ak jëmm lu xel dajul ci ay at jiitu na sax at ndax boo déggee wàll yi naan la jaamu naa suñu borom nangami at te tunuñu aadama li sëñ Tuubaa waxete ci bayit bi ajaabani rahmaanu qabla alxalqi sabina alfa sanatin bil xaqi suñu borom nangu na sama ñaan nangul na ma wuyu na ma juróom-ñaar fukki junni at te bindagul mbindeef yi booba aalamul xalqi gayru muctabar li annahu lamma yakun baadu wa innama kaana hunaaka aalamul arwaax tax bis bu ñu ëffee bufte bi ëf bu njëkk bi nga xam ne ci la lépp di seeyee ba dara dootul am dara juróom-ñaar ñi ci set rek ñooy des àjjana safara lahu mahfuz xalima ga roox yi àjjana safara arash kursi allawh alqalam wal arwaax roox bu dee moo tax ñu an nafsu la tamut roox ñaar la rooxu nafsiya ak roox ruuxaani masalan li tubaab yi wax âme ak esprit bokkul ak âme ñi nga xam ne noonu la âme di dundale yaram noonu la esprit di dundale âme moom la nit ëppalee bàyyi moom la wuuteeg moom esprit moomu nag moom la ñu xamul kañ la te du dee si bu ñu effet bu fi boobu ba yooyu rek des moom mooy malaayika yi ay roox arwaax lañu waaye dégg ngeen ñu wax jibril roox la tanazzalu malaayikatu war roox fiihaa dañu wax ne jibril la waaye ñoom malaayika yi ay roox lañu waaye am nañu roox dañoo am ay roox ñoom itam ñoom daañu dee seen roox moo dul dee comme roox yi ñeneen ñëpp roox même roox yi yéefar yi ñooy dem àjjana ak safara xam ngeen ne àjjana xaalidiina fiihaa abadan la safara xaalidiina fiihaa abadan kon bu roox doon dee dañ fa nekk ba faw éternellement. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. ban la jot. lu ngeen bëgg nii. waaw moom rek xanaa bu fekkee mën nañu jox ay laaj yu ndaw. ba tey waaw benn seet boobu seen laaj yu ndaw. bon xaw mais am na fan pour 2 heures. waaw rek am na moom. ndax suñu borom nee na wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin
kon dañu fàttaliku suñu bopp di fàttali ñëpp ñu lay ñaanal lool suñu borom yàggal la fi te wéral la loolu nag sëriñ Moussa Ka waxoon ne sëriñ Touba bi mu nekkee ci tukki bi Touba bi dañoo ñëw ne yàlla Gabon ji ñëw na maanaam moo ko waxee waaw mu ne waaw def ne ñu naan yàlla Gabon jàngi ku mel ne gaynde si biñ goog dàngañ li taxtin muy taxaw si waaxu te taxti koo taxaw di newee la baaxoo waaw newee la baax waaw koo taxaw si waaxu waaw koo taxaw ni wéy la baaxoo waaw wéy la baaxoo googu taalibe bi bëgg wéy jëm ci sëriñ bi te bañ a fàtte mag ñooñu nga xam ne nii liggéeyam na ci sëriñ bi loo xam ne nii buñ ko fàttali ko dana am solo lool ban dénk nga leen di jox ak di leen fàttali wala fan yooyu sëñ Moussa Ka tibb ak sëñ Mbay Jaxate na maanaam way yooyu sëñ Moussa Ka wax sëriñ bi xam nga li mu bëgg a misaal mooy wéy gi sëñ bi doon wéy jëm ci suñu borom waaw doog gi maam wax na ko sax feneen fas bir kam sa olu as na dañ fa xaata bant bambay mbër mi ak yu bëree bëri waaye comme loolu daal te sëriñ bi mu am solo nu ñuy fàttali gën nu cee fàttali waat rek ci wolofal yooyu lu ci jàpp waaw wolofal yi xam nga way moom muy wolofal muy arabal muy tubaabal muy saraxuleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna min ash-sha'ri la hikmatan waaye xikam daf see xam nga arab yi bu njëkk poète yu mag yi dañ daan wax ne poète bu ne maanaam waykat bu ne da ngaa am jinne seytaane soo xam ne moo lay sa li ngay wax li nga Victor Hugo mi nga xam ne daanaka tubaab yi français yi mooy poète bi ci gën a rëy bu muy xaleel waaw bismillah mu ngi xale ci tàmbalee poème yi mu doon def yaay ji dafa jaaxle ba ne ko vraiment ce sont des faits qui te dictent ce que tu dis dëgg-dëgg ay jinne ñoo lay wax li ngay wax waaw ba tax sallallahu alayhi wa sallam inna min ash-shi'ri la hikmatan ndax lu tax wala fa muy jógee day xóot moo di nit ki day xalaat ba nga xam ne soo gis xalaatkat bu mag léeg-léeg day toll foo xam ne day lox léeg-léeg dana xalaat ba xiif ba nga xam ne day néew doole bu lekkul te ñi faral di xalaat dëgg xalaat yu xóot xam nañ ko da ngay xalaat nag dafa am fu muy dajee lu ñu tuddee ilham bu dee dañ ne wax yu yonente ko jagoo ilham wali yoo ko jagoo ilham nag dafa am ñaar bu seytaane ak bu nit dafa am foo xam ne nit ki bu fa tolloo ci ma bàyyi bu ngeen àggane fii nii ba pare ngeen say mu la la say bismillah nii la xool xalaatkat day toll foo xam ne daanaka du mën a génn ci insaaniyam maanaam ci humanité am ni ko yonent yi defe wala ni ko yenn voyant yi di defe waaye day def ba nga xam ne moom ak nitam dafa mel ni que rëcc na ko diggante boobu nag la ilham bi di ñëw bu dee lu jëmul ci yàlla moom la ñuy wax xaatul seytaan day xaw day yéeme ndax xel mi day am lu koy tëbb moo tax inna min ash-shi'ri la hikmatan sallallahu alayhi wa sallam ne way dafa am xikam yu nekk ci biir maanaam nit ki koy wax fa mu koy waxee bu mu ko wax bu dee poète dëgg xissa Hassan ibn Sabit dégg ngeen ko nit ki day dem ba nga xam ne humanité am day woyof bu xam ne day daanaka di bëgg du mën a dañ ndax nekkul yonent nekkul wàlliyu waaye nekkul sax voyant ndax voyant itam kii gis di wax ay prédiction moom am na conférence yoo xam ne misaal nañ ko ci diggante rapport ruuxam ak jëmmam ak yëgiinam waaye ki nga xam ne moom xalaatkat la benn bu dee poète itam day indi wax yoo xam ne li muy yéemee bu fekkoon ne dafay wax rek li dem wala muy bind rek te du way du ko mën ndax way moo koy tënk ci kóotal xalaatam ba nga xam ne moom si boppam day mel ni nekkatu fi bu ko defee nag xalaat yu yéeme yooyu dal di ñëw léegi inna min ash-shi'ri la hikma dañ ko mooy day lu ñu war a mën a exploiter way ñi fi doon way ci murid yi Cheikh Samba Diarra way na fi lu bari sëñ Mbay Jaxate way na fi lu bari sëñ Mor Kayre way na fi lu bari Moussa Ka way fi lu bari Moussa Ka nag ba tey fi mu amee masiye ci seen kaw moo ni dafa jàng ci seen i lekkoon ba génn mboolem lu ñu wayoon xam na ko boole ci nag sajiya bopp ndax dañ ne ash-sha'ru sajiyatun way bind la rek comme ni ma waxee affaire voyance bi seetkat bi gis
benn muy xool ci puupu bëleem wala muy xool ci butéel bu def ndox wala muy xool ci ay tomb ci suuf wala mu amee yax di ca xool di wax yu ñëwagul xeetu maanaam tabi am ak bu poète dañoo xaw a ñuroo te bokkuñu yoon wu ñu jaar. Moussa Ka li ñuy wax fertilité moom la gën a def ñooñu sëñ ki ma di ko sëñ Samba Diarra sëñ Samba Diarra day tagg sëñ Touba di wax ay jaar-jaaram di ko dendale bu njëkk ñi. sëñ Bay Jaxate day waare li ci téere yi day way di misaal yawmal qiyaam di misaal àjjana di misaal safara di misaal sëñ Touba aw doxinam waxinam aw meloom tontu winam ak yëpp foofu la ko bëri. Moussa Ka dafa boole yooyu yëpp te itam maanaam li ñuy wax versification fekk loo xam ne du woon way nga way ko Moussa Ka dafa ko bari leen barzan ji dégg naa Tijaan bu doon wax naan way murit yàpp ci wala fane barzan ji ci gën a am maana moo ci gën a neex. xarnu bi nattu yu yëpp bu ci nekk boo ko seetee nattu moom day indi li nga xam ne moom la gaañu baax ñi fi nekkoon li ñu daan daj munaasaba bi mu ko defee maanaam occasion bi mu ko defee mooy sëñ Gaawa bi ñu ko fi jëlee exilé yóbbu ko Ségou mu naan mboolem murit yi déglu leen ma yee leen ci mbiri Seex Anta bu leen nelaw yéen li may nelaw du tee ma yeete li may gërëm du tee ma woote amaana kuy nelaw lu ngir réer waaye bu dee fee yeete dootul yandoor daal di wax ba wane ne ñi fi jaaroon ñëpp kan ku ci nekk teg nañ la lu diis lim na ñoom ñëpp moo ko doon naa ko bu guddal. xarnu bi jamono metti la woon way na yu bari yoo xam ne sax feeñatuñ ne man li ma gën a jaaxal bi ma demee IFAN amuñu woon benn way Moussa Ka am nañu way sëñ Samba Diarra ak sëñ Mor Kaye sëñ Bay Jaxate waaye amuñu woon benn xëy na léegi wax naa leen ko xëy na léegi ñu topp toog dangaa leen Moussa Ka moo leen ëpp ñoom ñëpp lu mu wax dafa bari boo seetee ñi muy way Gisaaw Shakoor daf ci gën a xew ci jamono yi ñu toll rek ndax lim mujj waaye yu demee noonu yu bari la way ndax Gisaaw Shakoor boo ko seetee ni mu demee ci sëñ Touba noonu la barzan bi demee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax barzan yi dañ koo tudd ci woowu rek waaye yemul ci barzan bi dafa tibb ci yeneen mën a wéeg yooyu yëpp yi nga xam bindoon nañu siira yëpp daf ci bu ci ne daf cee tànk wala ko ci wax yooyu yëpp nag li muy jëriñ li ñuy wax ne inda zikri saalihiina tanzilu rahma li muy jëriñ waxtu wu ñu leen di waxtaane yërmande yàlla day wàcc ba noppi it xoli nit ñi day naat waaye li ci gën a am solo mooy nga jéem koo jàpp jéem koo jëriñoo ci say jëf ak ci sa waar mooy li ci gën a am solo loolu yoon ñoom ñëpp ku ci nekk boo fagoon diwaanam mu mel ne nga yër téere yi da nga ciy jël yu njëriñ yoo xam ne yu bari la waxuma la sax taarix bi ñu passé woon tam di la ko nettali ak tistis yi xewoon ci gaañooñu waaye xikam yi nga ciy jëlee xikam yi nga xam ne léegi daf lay jëriñ ci sa dund àdduna gii rek doo xam nu mu toll bi ngay wax naan la baytu boo doon waxati ci waxu Moussa Ka yi defe naa ne ci kii bi la ci Gisaaw Shakoor waaw ko wax mu rey la baate mu sànk la na ngeen xam illa am na beneen baytu boobu am na beneen bayt yi tax di ko taxaw si waaxu yi tax di ko taxaw ne wéy la baaxoo am na beneen bu ngeen mujj wax fi de daanaka soo ko seetee rek yëpp rek soo pilee bu mën di gis ci conférence yi lu bari may référé te ndax damay wax loo xam ne dana am impact moo xam ñoom lii sëñ Moussa Ka waxoon na ko ma indi ko waaye woyam yi dafa bari boo xam ne te nit ñi amatuñ ko loolu mooy li ma ci gën a metti li nga woyam ñu daan wax njuuj njaaj am na fu ma ci cité ay bayit Amérique waaye gaañu leen bañ fa jógee dañ ko wër fu nekk waaye ñu amuñu ko man defe naa boo demee amatuñ te ni mu amee maanaa ak ni mu amee solo loolu xanaa mooy su nekkul di beneen ma nga yërëm moom loolu ci la su nekkul bi nit boo ma ngay yërëm moom bu bëtee na la wet xol ba moom ma ngay xool waaw su cëree na la wet foo nga dem aras moom xanaa war na bu raax mbaa mu war ci xay soom te lay laa du ko tee dem ci pays yi diwaan ca passé yi sàkkar rijaal ere naan laqad abba miyaa rijaali xëy ba kama masa sharaban azala xëy ba léeg-léeg nag mu sàttaagal ba wax loo xam ne day garaaw fanaan borom taar bi la semmal na saaru mbargaan yéen teel a Yuusuf lay wax ci gën a rafet ci àdduna mu ne borom taar bi la semmal na saaru mbargaan ne tabaarak ma jàngal ko saaru furxaan day wax daf ko bañ a catu naan tabaarakallaahu waaw waykat dëgg la bu tawreet ñëwaatoon nga mel ne Moussa bu Injiil ñëwaatoon nga far di Isa sa géej ak xikam raw na géej Luqmaan sa waxtaanu hadiis it sewal na Nu'maan bi taxoon na tijaan yi révolté ba di tontu
mooy fu mu waxee ne maqaamam Jeylaani sa tàmbalik feeñ karaamay Tijaani sa ban wa ngay xeeñ fekk na mu ngi kon wax beneen bayit boo xam ne dafa wax ne waaw dafa ne ma way ndaama la gàttoon te gétti waa Faas te raw yaara mi Faas ak rijaalu muk nas boobu nag la ñu doon tontu lu doy waar ñoom itam ma way ndaama la gàttoon te gétti xam nga gétti ci waxi Saalum Saalum def naa mooy sut waaw ma way ndaama la gàttoon te gétti waa Faas xam nañ ne dafa gaarwaal waaye Cheikh Ahmed Tidiane li si jublu waa Faas te raw yaara mi Faas ak rijaalu muk nas ne alaalam tara ay naaye misla cheikh yi kamaalan wa jamaalan azala wasqi boobu nag dafa ba tey ci njëg njaaj boobu la bokk kooku ni ma amee kii di ko dina waar lim na ci bëri de toute façon xikam yi moom am na ci kii ndax li ñuy wax saqaafa dëgg maanaam di tubaab di wax culture doo bàyyi dara du raw wala fal yeeg arabal yeeg tubaabal yeeg yëpp ndax lu ci nekk am na lu nekkul ci morom li ñu naan yujudu fi nahri ma laa yujudu fil bahri mën nga wër ci dëkk yu mag yi ak dëkk yi am xaalis ñëpp dara doo ko gis nga dem ca àll ba ca ña gën a ñàkk nga fekk ko fa nan nga mel. njuñ boobu daan na yow. jërëjëf lan tam kooku daa xam nga dañuy jàng alxuraan laa ko daan ngi dem ko. sëñ bi nga baal ma kii ay laaj tuuti. waaw incha allah waxtu yi sëñ bi nee na 2 heures la war a kii. te waruñu ko gàllankoor daal. waaw suñu man xisa bi ci Lataa'iful Minani boobu laa ko fekk. muy xaw a ub sama bopp tuuti daal. muy xisa Abul Xajjaaj al-Maxaawi boobu. Cheikh Abdul Shaarani mu ne dafa amoon moom Abul Xajjaaj bi xaritu jinneem bu ko waxoon ne ko bis daal. dama bëgg ñu ànd te lu mel ni féexlu ci kaw asamaan si. nee na daal ne ko bu gëleem taxawee ci sa kanam rek na nga war. su na nga sol yére yu diis yu tal ndax foofu dafa sedd te na nga takk say bët tamit feeg ñëw ba la tekk ko bul ko dindi nee na naka la gëléem googu ñëw mu war ba noppi daal di kii ay bëtam nee na yëg ni ñu ngi fitti ci kaw jaww ji ba mu ne ko tekkil rek la tekki waaye nee na mu daal di yéemu ci kaw asamaan si daal muy gis biddiw yi di lang loolu tiital ko mel ne day xotti xolam bi fi mu jaaxle noonu fi mu ne laa ilaha illallah rek nee na tasanteeg malaayika comme noonu alxuraan wax fa ma njëstami ana yi jëlloo shihaban rasadan jooju nee na mu seen mel ne malaayika jël lu mel ne benn kii noonu rek sànni ko jinne ji nee na fi la noppee xam fu mu nekk moom di xalambaay ba daanu ci menn montagne nee na di laajte fa mu dëkk mu sori lool muy summi yéreem di jaay ba nam mu agsiwaate fekk daanaka ñooñu miraas nañ ko ba fàtte woon ko léegi nag li ma jaaxle dëgg mooy foofu ndax am nga conférence boo defoon ci stadium fële Kaolack bay misaal nit ki nga xam ne bu déggee dëgg noonu alquran waxee fa man yurid la an yahdiya yashrah sadra lil islam man yurid an yudra yajal sadrahu dayiqan harajan jooju ba nga misaal loon ne mi ngi mel ni ku génn couche atmosphérique bi ëmb oxygène mais xam ne du mën a noyyi la ma jaaxal nag mooy jamono jooju te appareil yi amutoon loolu dafa nekk xusuusiyet Cheikh Abul Xajjaaj al-Maxaawiri bi ànd gi ma ànd ak jinne yi moom loolu jombul mën na nekk waaye naka la demee ci jaww ja foofee ba di fa noyyi ba dellusiwaat mën a nokki foofee daal ba dellusiwaat ak jëllam boobu mu xabar ñu pour bakkanam rotu ca diggante la bu moo xaw a jaaxal lool daal ci saanal xisa boobu espèce u gént la ci gént nga baxoo xam nga ni jinne dafa ragal sedd jinne moom ñemewul sedd bu sedd bu mettee wala ngelaw jinne yi dañuy goylu di làqatu ñoom dara day xew jaaxal leen ñu jekki ba mu am nangami at ba ñu àgg ca àgguwaay ba ñu misaal leen ko wan leen ko gis nga ki nga xam ne dafa tànkoo ndox di sangu benn waliir su mu summi koo bay laal lekk ci te loxoom ci ndox mi rek di tànk mu daal di gis fi saat yi tam ko jëmmam ngi toog mais dem na ci benn réew bu sore ba am fa soxna ba am fa ay doom ba am fa 20 fukki at ak nangam daal di mel ne que dafa ximli ko waat gis ne dafa doon sangu mu sangu ba àggale waaye wóor na ko ne loolu dëgg rek mu dem ci kër gi fekk ñooñu ñëw di ko seet si doom yi li nga dafa amoon sikki sàkka ci mbirum jinne ci ay jamono mu dem nag ba weesu dem nag biñ koy won nag bi gis boobu ma fàtte nu ñu ko tuddee am na façon gis la boo xam ne da nga koy gis yow muy lu xew te nit ñi duñu ko yëg waaye day nekk lu réel nii Cheikh Abdoulaye Saani moom ci bopp ni mu daan wax ne daan wër adduna di wax fi mu daan jaar yëpp ba gis ba nga xam ne bu fa demoon noonu ma koy gisee te fi mu toog la toog gis yooyu
day fekk ne yow sa jëmm jógu fi sa jëmm jógu fi waaye ni nga xamee ne kooku jëmmam jógu fi waaye fa mu tukki woon dégg nga ay njaboot yooyu ma fa amoon ba ñu ñëw di ko laajte ba ñëw ci dëkk bi mu nekk xam nga kii nga xam ne dafa daanu fa mu daanoo maa ngi njëkk a tàmbalee ci li maanaam atmosphère bi ñuy noyyi xam nga bu fekkoon ne jëmm rek ju mel ne jëmmam ji moom la yéeg ba àgg foofa li tax nag mu mën a yéeg ba àgg foofa moo tax la muy noyyi du am changement ndax roo rek fa nekk roo rek la rooga la du jëmm ja ñu wan ko nag maanaam mbiri pexe jinne moom lañ ko ci xamoon ni ñu ko tuddee maanaam espèce voyance la daal awliya yi daf leen di dikkal léeg-léeg loo xam ne mais nag boo déggee ñu naan am na wàllu yoo xam ne dañuy jullee toujours tisbaar Màkka wala takkusaan toujours Màkka lañ koy jullee du ñu leen ñàkk a gis ñu ngi leen di gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi moo defee mi'raaj bi ak isra bi Sayyidatuna Aïcha booba nekkagul ak moom ndax booba xale la te booba ña nga Màkka ñëwaguñ sax Madina waaye dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ummu Haani wax na ko ne mosuñu koo ñàkk a gis benn yoon mosuñu koo ñàkk a gis benn yoon waaye teewul xam nga ci tekk lim leen di jox ba ñuy laaj ndax ñoom mbirum asamaan moom làqoon nañ ko dañ naan kay baytul muqaddas na mu fa demee mënu fa dem ci guddi gi dellu si noonu mu won leen ñi nga xam ne daf leen romboon ci taatu garab ñu muur seen ndox mu muri ko naan ndox mi ba mu jeex dégg nga bu si seetlu bu baax li may waxe xam nga li ma wax dama ne la kii ne jëmmam mosu fee jóg benn mosuñu koo ñàkk a gis te mu naan ndox koo naan ndox daa ngi dégg nga loolu sàngaat ko dégg nga ñi nga xam daf leen romb seen gëléem réer fekk moom ak Jibril seen riir mi moo tiital dëgg jooju ba gëléem nga taw réer moom moo leen tegtal fu gëléem nga nekk te ñu ne jëmmam mosuñu koo ñàkk a gis ba suba te ba mu ci suba sa ba mu ñëwee bi ñuy werante naan dem na Jérusalem ak demu fa Quds demu fa ñu laaj ko ay firnde nan la jàkka ja mel mu indi jàkka ji teg ko ci kanamam nit ñi gisuñu ko muy wax di wax ni jàkka ji mel boo ci dara ñi fa daan dem ñëpp a ngi toog ñu ne wax dëgg xam naa ni mu ko misaal de moom noonu la moom li mu wax moom noonu la bu mu dolli leen ay firnde ne leen bu ngeen laajee dana am nit ñoo xam ne daañ jógee wax sàngam bërëb sàngam bu ñëwee boo leen laajee ndox ma ñu muuroon ba ñu yeewoo fekk nañ ñu naan ko man mi maa ko naan jëgg ja nga xam ne seen gëléem dafa rëccoon te ma tegtal leen ko bis sàngam daa ngi ñëw bu jant bi fenkee ba dox mat nangam te bu ñëwee foofu bu ñuy ñëw gëléem goo xam ne gëléem ga jiitu gëléem gu doomu taal lay doon dafa sëf saako yoo xam ne dafa am rëdd yu xaw a xonq ba waxtu woo mu waxoon jotee ñu daal di gaaw daw taxaw fa kii ba di xaar ñu daal di gis na mu ko waxee woon jëgg jën ñu ñëwee gëléem ga la mu sëf na mu ko waxee woon ñu laaj leen ñu nettali ko ni gëléem gi seen gëléem ni mu dagg réer ak ni mu leen ko nettalee te mu ngi fii mbir yooyu noonu la demee xam nga démb rek ci conférence maa ngi koy wax mu mbir mi demee woon tubaab bi ñuy wax kawsara gannaaw siraat la wala du jiitu siraat te ma gën wax ne suñu borom mën na laa woon dara fu mu nekkul mën na laa woon dara fu mu nekkul kon waxtu bi jot na day nenu waaw kii nee na mu ngi laaj Waysul Xaraniyu dafa dégg nga wax ci sa benn waxtaan ne daje naag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci benn maanaam fekkante nañ jamono daal waaw maanaam fekkante nañ waaye yaayam moo taxoon ñëwut nee na muy laaj nag bu mu àndee Xadir naa Xadir moom ñaar bi ñu àndee ndax Waysul naan na ci ndoxum maawul xayaati wala naanu ca muy laaj bu fekkee naan na ca naka la defee Xaadim Rasul bu fekkee naan na ca ndoxum kii ndox moom maawul ayaati bu fekkee naan na ca nu mu defee ku tedd ki maanaam lool benn Waysul Qarani fekkul Seydina Xadir ci àdduna Seydina Xadir yonent Yàlla Moussa la dajee noonu te Moussa ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama junneet Waysul Qarani kon ci zahir àndul woon nag Seydina Xadir yonent Yàlla Moussa la dajee noonu moom la gisee noonu Seydina Xadir moom la wax ne moo naanoon ci maa ul xayaati kéemaan la bu suñu borom indi woon lëbbaat ko jëlee ko fi keneen beneen bindeef moo ci Seydina Xadir rek la ñu wax ne moo ca naan du keneen Waysul Qarni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkaloon jamono
moom itam lu bari lañ ko nettali leen salaatu nga inni wasi nafsa rahmaan min jaari bi yaman ila axirihi wax ne leen Seydina Omar ak Seydina Ali ñoo daje moom ñoo ko gis ba di ko ñaan lool ila axirihi waaw diggante Seydina Uwaysul Qarni ak Sëñ Tuubaa ngeen di wax waaw ci ban sila maanaam ban relation ci mën cee laaj naa li waral loolu mas naa dégg nga wax ci Amérique bi amee saaba yi ko gis ne ko ñaan loo waaw mu ne yow loo wax suñu borom def ko moo ko wax sallallahu alayhi wasallam mu ne yéen ñu jógee ci Muhammad di ma ñaan loo doy laaj mu ne takk leer ba laa gis doy laaj ñu ne imam Abubakar ñu ne ko laaj yow nag mu ne doon naa ñaan suñu borom woon ma ko waaye kiraay yi ma tee yegg min na dañ koy gis am ñoo xam ne waxtu wu leen neexee gis ko ñii di wax ak moom loolu bokkul ak ñu gis darajaam dëgg ci yàlla fu mu toll ndax alxadaratul ahmadiya ak alxadaratul muhammadiya dañoo bokkul al ahmadiya moom yonent yi sax fekkuñu ko ca kenn ci yonent yi sax xamul maqaamam na mu toll dëgg ñu ko xam suñu borom rek ko xam Sëñ Tuubaa ngi wax ci muqaddimaat maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi mughayyibatun fal taqra an suurata nañ ku dul yàlla rek ump na la moom maqaamam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dul yàlla rek ump na la Uwaysul Qarni ak Abu Yazid Bistami kenn ku ci nekk dafa ne juróom-ñaar junni kiiraay moo dox sama digganteeg moom benn bu ma si jege woon seey ni karaw di seey ci furno bu boy sirru rasulillahi laa wax de Sëñ Tuubaa nee na araytani sirru rasulillahi ban ci asraar rasulillahi waxuñu ko xamuñu ko mënuñu koo xam dañ li mu naan aqwaaluhum xutwa wala tunshar seeni wax dañ koy taxañ dañ koy lem kenn du ko lemmi moo di fa ñuy waxee nit ñi àgguñu fa masaalikul jinaan wala Sëñ Tuubaa naan kalaamuhum idaa dahaaka yaa balid faqul kama qaala zaki abdul wadud kalaama lawliyaa lastu afhamu li annani ana wa hum waliyu bi dana la wax loo xam ne daf lay jommal yow doo ko xam lam ca jublu benn nga weddi ko wala nga de kii de kon moo yonent bee yam ñaar yëpp bu ci nekk sa ngaañ lay doon Ibnu Farid dafa ne bi ma nekkee ci berceau di xale bu ndaw bi nàmp la ma yonent yi toppoon loolu ko mën a dégg ak yeneen yi doy waar yu gën a doy waar yooyu sax am na yoo xam ne kenn du ko ñemee nettali sax waaye yooyu yëpp salbul xinziir illaa ilaaha waaw yooyu yëpp subhanallah ay wax yu doy waar yu neex la kenn du ko waxtaane kenn du ko misaal kenn du ko nettali am na nag luñ cey jublu ña ko xama ko xam buñ ko xamee nag duñ ko yéem dañuy xam fa mu toll rek ba wax ko xam ne ku fa toll loolu ngay wax xam na ne awliyaa yi ku ci nekk ka nga tollal wala ki la féete suuf rek ngay xam waaye ka la féete kaw doo ko xam doo ko xamal dara Sidna Uwaysul Qarni moom foofu mu yem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku moom maqaam la boo xam ne moom ñëpp a ko bokk yonent yi xamuñu ko mënuñu am alxadratul ahmadiyya moom suñu borom rek moo ko xam suñu borom rek taala ci xadra melo bi nga xam ne moom lay dikkee pour mën a xettali bindee fii nekk doomu aadama nag ak kooku moom dara ji mu fi indaale xëy na nit mën koo xam wala nit gis ko waaye ba ca kaw sekk rek suñu borom tabaaraka wa taala waxuma yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye am na wali yoo xam ne dañu ne secret yent wali buñ ko feeñoo rek nit ñi dañ leen di jaamu yonent yàlla Isa lim feeñ rek ci kéemaan ak nu mu kilee daanaka chrétiens yi def nañ ko yàlla te kéemaani wali am na yoo xam ne moo gën a yéeme lu nekk buñ ko waxoon bu ko déggee am na wax joo xam ne sax waaye ulama yi dañ cee coow yu bari ñuy weddi ñi xaalat wilaaya am na secret boo xam ne bu feeñoon nu boo yàqut nu boo am na secret boo xam ne ay sa kenn waru koy nettali nii daal dafa xóot doy na waar daal. waaw moom kay xam naa ne. laaj yi moom du jeex waaye balaa ñu mën boo xel gis nga kii tuuti bon xel benn laaj foofu da ngay julli ji ma xam dana gàtt. waaw kii rek ci kii Yaxya ibn Yazid an-Nawfali boobu ci Ihya Ulumuddin bindoon Imam Malik lettre bi di ko wax ne yaa ngi sol yére yu rafet di lekk bu neex ba wut ab xaajir nit ñi di ñëw di jël sa xam-xam yi def la imam te ne ko na nga ragal yàlla ba Malik tontu ko qul man harrama zinatallahi allati axraja li ibadihi ma gis ne kon Malik li ma ci jaaxal Malik ba mu ko waxee loolu ba noppi daf ko ne xam naa ne
laaj yi moom du jeex waaye balaa ñu mën a bokk xel des na kii tuuti bokk xel benn laaj foofu. da ngay julli ji ma xam dana gàtt. waaw kii rek ci kii Yaxya ibn Yazid an-Nawfali boobu ci Ihya Ulumuddin bindoon Imam Malik lettre bi. di ko wax ne yaa ngi sol yére yu rafet di lekk bu neex ba wut ab xaajib. nit ñi di ñëw di jël sa xam-xam yi def la imam te ne ko nanga ragal yàlla. ba Malik tontu ko qul man harrama zinatallahi allati axraja li ibadihi. ma gis ne kon Malik li ma ci jaaxal Malik ba mu ko waxee loolu ba noppi daf ko ne maa ngi jéggalu yàlla yëf yi ko mënoon a bàyyi moo gën. waxi Malik jooju nag ak loolu ko waaj wax ak azabtum tayyibaatikum jooju ñuy wax yéefar yi ëllëg ak man ma seetlu ñun jullit yi daanaka xéwal bu nekk ñu ngi koy xéwaloo daanaka ni yéefar yi di bànneexoo ci sol ak lekk ak naan yëpp ñun jullit yi ñu ngi koy def ma amul foofu mu tiit daal. am na Malik na moom fi mu nekkoon moom daraja ma fa toll woon maqaama moo fa toll woon moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax mbir Malik te Malik ñëwagul booba juddoogul. léegi ngeen gis nit ñi di takk gëléem yeeg fas yi di jógee ci dëkk bu nekk di wuti xam-xam wuti borom xam-xam te duñ gis ku mel ne alim bi nekk ci Madina mooy imam Malik. imam Malik li mu tontoo Yaxya boobu itam bokk na ca ne bul jàpp ne nag li nga nekk moo gën li ma nekk ndax suñu borom dafa ubbi nit ñi ku nekk ak bunt ba mu la ubbil ñii ubbil na leen ci da ngaa am wet goo féete maanaam boo gisee yenu koñ bu ci ne dafa war a am ku ca toog waaye buñ nee koñ bi moo gën a dis ñëpp jabaloo ca mu daanu dégg nga noonu rek la demee ba Xasali yi daanaka misaal na ko ci jëfam moo di bi nga xamee ne dafa xam ba doy waar bind lu bari dugg nag yoonu tasawuf bàyyi lépp dem ci àll bi dugg nag nam ca saxarat Baytul Muqaddas ca xuntuma mu nekk ca fukki at bi mu gisee ne philosophie yi ñu ngi yàq diine nit ñi ngi yàq seen ngëm mu gis ne léegi amatul layu toog rek ndax secret yi muy xam ak maqaama yi muy yokkoog yooyu la ko gën a war mooy xeet li jullit ñi dem dégg nga fexe ba daaneel ñooñu la ba rafetal jullit bañ tuddee ko xujjatul islam. xam nga ne kon nga xam ne kon xam le diine ji bokk na ci yi gën a war imam Malik ci maqaam boobu la toog démb rek maa ngi waxtaanee ca conférence ba am laaj bu ñu laajoon ci Malik waaye ni mu ko waxee rek ni ko Malik waxee Malik ku dégg la dafa ne ba ku nekk ak la yàlla wet gëm la yàlla ubbile ñii dañuy tërbiya ak tarqiya ñii jàngale ñii jihaar ñii dëkke koor ñii fuñ toll di julli bu sëlmalee kabaraat ñii dimbali nit ñi joxe di xettalee joxe dund ak di joxe alal ak yu nekk kenn ku nekk fa la yàlla ubbile maanaam benn mënu cee ñàkk wax na ko nag gërëm na ko sant na ko wax na ko ne laa biire nga ma ndax li nga wax maanaam jullit yi kenn ku ci nekk loo yaakaar ni moo gën da nga ko wax sa morom am loolu waaw waaye Malik bu deful woon ni mu def dana ñaaw yu bari dana réer kon julli ñu bari dee ci réer te kookee moom awenu julli ji